tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour kiñ dippee Abdou Ndéné Mbodj di directeur du centre des œuvres universitaires de Dakar biñ dippee COUD yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci scandale yi nga xam ne ancien ministre yi ñu dippee Cheikh Omar Anne ak ki ñu dippee Abdoulaye Seydou Sow amalaloon nañ ko ginnaaw ba ñuy nekk ay DG foofee sa COUD si li ni mel kii di Abdou Ndéné Mbodj ne ki ñu dippee Cheikh Omar Anne ba muy nekk directeur général ca foofee sa COUD daa amoon akub ligne téléphonique bi nga xam ne moom lañ ko jagleeloon waaye ne kookee ginnaaw ba mu wàccee ci poste de directeur général am boobee ligne boobee dañ ko waroon a dog waaye ne kookee di Cheikh Omar Anne ginnaaw ba mu wàccee ci poste DG directeur général am boobee ca COUD daa continuer woon di utiliser ligne téléphonique boobee di bàyyeekoo ca COUD ci li nga xam ne de manière illégale la. ne utilisation ligne téléphonique bu illégale boobee kookee di Cheikh Omar Anne daal dina koy amal lu tolloog ñaari at ci réew mi di Sénégal de 2019 à 2021 daal di ciy consommer lu tolloog 6 800 000 francs de francs CFA. waaye tamit ne jëfinu Cheikh Omar Anne boobee la ki ñu dippee Abdoulaye Seydou Sow amaloon tamit moom it ba muy nekk DG foofee sa COUD ndax ne kii di Abdoulaye Seydou Sow moom ginnaaw ba mu gëjee nekk DG ca COUD en 2020 kookee daa continuer di utiliser ligne téléphonique bi ba 2024 donc ne kookee di Abdoulaye Seydou Sow daal dinay utiliser de manière illégale ligne téléphonique bu nekk sa COUD lu tollook 4 ans te ne boo jëlee xayma ci xaalis bi nga xam ne daal dina ko fay yàq moo ngi toll ci 10 400 000 francs CFA ci réew mi di Sénégal donc ne ñaari DG yooyee nga xam ne faloon nañ leen foofee sa COUD li ni mel lañ dëkkee woon di amal ginnaaw bañ leen follee dañoo continuer di utiliser ligne téléphonique bi de manière illégale. ginnaaw li ni mel kiñ dippee Fadel Barro yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lan moo war a nekk taxawaayu askanu réewu Sénégal ngir daal di accompagner gouvernement bu bees bi nga xam ne moom lañ élire ci réew mi di Sénégal. si li ni mel kii di Fadel Barro ne ngir gouvernement kookee di président Bassirou Diomaye Faye àgg si bopp réew mi ak révolution bu violent lañ daal di gis ci réew mi di Sénégal maanaam ay jeunes dañ see daal di ñàkk seen bakkan te ne lu sabab jeunes yooyu daal di siy ñàkk seen bakkan moom mooy que ne dañoo am espoir ci gouvernement bu bees bu nekk ci réew mi di Sénégal te ne ngir espoir boobee bañ a daal di tas ci jeunes yi ci réew mi di Sénégal faaw ñu daal di koy aar par la force ne espoir boobee jeunes yooyee amoon ba mu jaral leen ñuy ñàkk seen bakkan ci réew mi di Sénégal ne espoir boobee benn politicien amul droit daal di koy trahir. ne li ni mel moom moo sabab lu war a nekk taxawaayu askanu réewu Sénégal moom mooy ñu daal di jug daal di ñàkk espoir boobee nga xam ne moom moo sababoon ay jeunes wàcc ci télé bi ba daal di ñàkk seen bakkan ci réew mi di Sénégal nee na askanu réewu Sénégal daal di jug daal di xamal kullu politicien que mu ñu nekk ci opposition bi que mu ñu nekk ci pouvoir bi que ne réewu Sénégal dootuñ nangu benn politicien di am opportunité ne day tas yaakaar bi nga xam ne ay nit ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ngir loolee daal di antu ci réew mi di Sénégal ne alternance am na alternance bu daal di violent ci réew mi di Sénégal donc ne li ni mel dañoo war a teg la pression bépp politicien mu daal di koy xam daal di xam que ne espoir dootuñ nangu benn politicien daal di koy tas ci réew mi di Sénégal. ginnaaw li ni mel kiñ dippee Ousmane Tounkara di ab cyber activiste bu kenn dootul présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba ay xibaar faussé ci kiñ dippee Adji Sarr te ñu ne kookee daal dinay dem ci benn télévision française daal di fay amal akub interview bi nga xam ne dinañ ko daal di transmettre ci benn télévision de la place ci réew mi di Sénégal te tamit kookee di Adji Sarr moo ngi demandé asile ca bitim réew kii di Ousmane Tounkara yëkkati na ay kàddu daal di àddu si li ni mel. si li ni mel kii di Ousmane Tounkara ne kiñ dippee Adji Sarr du gulet la dem ci ay télévision internationaux di fa amal ay interview kii di Ousmane Tounkara daal di wéyal ne kii di Adji Sarr fépp fu mu mënti dem fépp fu mu mënti taxaw di yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci sénégalais yi ne ñooñee daa am opinion bu jiitu interview boobee te ñu am ko ci Adji Sarr
te moom mooy que ne kookee di Adji Sarr akum fenkat la ay politiciens ñoom ñoo ko ngemb ngir mu taal réewu Sénégal ne loolee dafa am ci boppu Sénégalais yi ba noppi te kenn mënu koo dindi. nee nag politiciens yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw kookee di Adji Sarr ne ñooñee ñoom ñoo amul bopp ndax ne ñooñee buñ doon xalaat dinañ xam que ne lu daane régime kookee di président Macky Sall bàyyeekuwul ci kenn ku dut kiñ dippee Adji Sarr donc ne ñooñee buñ amoon xel dinañ xam que ne jéem a taalaat histoire Adji Sarr ngir jéem a xeex ak gouvernement bu bees bu nekk réewu Sénégal c'est un combat perdu d'avance. nee nag kiñ dippee Adji Sarr yoon la ñu daal di koy may asile ci beneen réew ndax ne kookee di Adji Sarr ñëpp xam nañ que ne ci réewu Sénégal mënu faa dund normalement ne amaana tey boo jëloon kookee di Adji Sarr delloo ko ci réewu Sénégal te loolee lu ëpp ci sénégalais yi daal di ko yëg ne kon boo moytut kookee di Adji Sarr du daal di tëddeeg bakkanam ci réewu Sénégal. ginnaaw li ni mel kiñ dippee Marie Rose Faye bokk ci leaderu parti boobay di Pastef ginnaaw ba kii di Bougane Gueye Dany génnee daal di wax que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye bu fekkee ne daa daal di fekk fonds politique yi nga xam ne dañoo nekkoon ci réewu Sénégal te loolee kookee di président Macky Sall ak régime am daal di koy lekk kon na ooy kookee di président Macky Sall mu daal di rendre compte ci fonds politique yooyee. ginnaaw ba kookee di Bougane Gueye Dany yëkkatee kàddu yu ni mel kookee di Marie Rose Faye daal dina ko ciy tontu. si li ni mel kii di Marie Rose Faye daal dinay xamal kookee di Bougane Gueye Dany que ne liñ dippee fonds politique ci réew mi di Sénégal nuñ ko tëggee woon daal di ko koy structuré noonee kenn mënu see toppab nit ci réew mi di Sénégal. kii di Marie Rose Faye ne kookee di président Macky Sall ak président yu mu fi wuutu yëpp liñ dippee fonds politique dañ koo amale woon de telle sorte que ne kenn du ko mën a contrôler ci réew mi di Sénégal maanaam buñ ko voté ba noppi président de la république bi nu mu ko neexee la koy tibbee di ko distribuer te du am contrôle ndax ne li ni mel lañ ko tëggee woon ci réew mi di Sénégal. kon ne kookee di Bougane Gueye Dany bu kii di président Bassirou Diomaye Faye ooy kookee di président Macky Sall ñuy vérifier fonds politique bi ci réew mi di Sénégal ci ban élément la ñuy sukkandiku ba daal di jàpp kookee di président Macky Sall ndax ne ci yoon fii nii fonds politique président de la république nga ko doon jébbal kookee di xool ni mu ko neexee mu koy daal di séddalee. donc ne oowoon kookee di président Macky Sall ci fonds politique ci réew mi di Sénégal doo am ci benn élément de mesure booy sukkandiku ba daal di koy jàpp daal di koy tëj ci kaso bi. nee nag waa parti bii di Pastef luñ digee woon daal di koy bind noir sur blanc moom mooy que ne bis buñ leen falee dañ fiy jëlee fonds politique daal di koy remplacer ak liñ dippee fonds secret te ne li ni mel la kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di amal te ne fonds secret boobee day am ay contrôle bépp dërëm bu fa dugg wala bu fa génn dañ koy contrôler ba mu leer nañ ñu daal di xam xaalis boobee fan la jógee ak fan la jëm. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.